Siteu maa ko jàngal bëre moo ko njëkk a daan. guy gi bu bëree ni mu bëree Modou Lo ak ni mu bëree Lac 2. billaay vidéo yi ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre. non pas fekk fa dafa am loo xamante ne sax wax yàq sa énergie la moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëgg man est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju. non arbitre waru am ci làmb jooju non maanaam ñi def li ñuy def rek ñu ñëw bëre quoi ñu arbitrer suñu bopp ñu siffler suñu bopp bu dee góor yàlla la mais est-ce que moom Siteu ñàkk na ñàkk jom boo am day arrière encore toujours arrière non du stratégie gis nga làmb jom la ful la jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité dañoo jël xaalis fay la xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci na am ngooru taxaw. nee na moom mooy le roi des arènes ba tey dafa gëm ne le roi des arènes. non yow mais bu taxawee ak bu taxawee dama koy dàq ji. mais Balla li ma bëggoon laaj est-ce que xalaatoo séeréer seet dem ànd ak Siteu jëli seen revanche. fii koo wax rek am nay mbokk séeréer yi mbokk lañu soose yi mbokk lañu joolaa yi mbokk lañu du ñu ay ennemis mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. am na séeréer am na joolaa am na soose am na baynunke am na balanta am na pël muy Casamance am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa kon xeet yëpp benn lañ mais man ak moom ñoo jëflante pour bégal sénégalais yi affaire xeet nañ ko jël teg ko fële parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël c'est de l'espoir lañ wax waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam yooyu dóor la rek wàllu la dañuy bëgg ku leen wàllu rek parce que gëmuñ seen bopp mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo moom bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam na ñëw dëggal loolu ñu bëre que le meilleur gagne te incha allah bu neexee yàlla li ma ko gën yàgg wax rek yàgg na wut xaalis si man nag yàgg na bëgg a wut xaalis si man yàlla dogal na ko am na xaalis kon na am ngoru taxaw non may naa ko xaalis. ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger. waaye parce que chaque jour nga dëggal boppam nga taxaw te gis nan muy Bal muy Modou di Lac durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimer ba demee ko ci digg amuñu lu leen